ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ziar fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew actualité bi am Sénégal muy affaire homosexualité bi Pape Cheikh Diallo xam ngeen ko animateur TFM ak woykat bii di Djiby Dramé ñoo ci gën a siiw ak yeneen 10 personnes ñuy 12 personnes lañ ci teggagum loxo dinañ ci dikk incha allah def ci suñuy commentaire université Cheikh Anta Diop gis ngeen ni semaine bi yëpp mu ngi boy mu ngi jaf di tàkk loo xam ne ni amuñu woon yaakaar ni dina amaat ci nguur gi installé wu fi ak jàppale gi nga xam ne ni étudiants yi jàppale woon na leen ko pour ñoom ñu falu dinañ ci dikk incha allah mais ñu ñëw ci affaire homosexuels yi Pape Cheikh Diallo bon xëy na Djiby Dramé doon nañ ko tuumaal indi woon point preuve mais Pape Cheikh Diallo et je me rappelle bien 2014 festival bi am fële Saint-Louis festival de jazz bi am Saint-Louis am na journal bu bindoon ni Pape Cheikh Diallo bett nañ ko ak ab tubaab ñuy sëy ba Ahmed Aïdara bi nekkoon jamono boobu rajo Zik FM revue de presse ko après ñu censuré revue de presse bi xëy na wax ji rafetul woon ak en tant que seen confrère ñu déggaat yeneen acte amaat fi ku mel ni Kouthia génnaat fi defaat ay révélation ni jabaram moo ko wax il paraît que nee nañu am na 3 divorces yoo xam ne nii à cause de affaire homosexuelle bii moo ko yóbbee loolu c'est-à-dire ci boobu la ñu waroon a jug def ay investigation xool ndax lii c'est vrai ou c'est pas vrai mais dañuy bàyyi muy law di law li daw ba yegg foo xam ne ni nag mënatuñ ko freiner mu ngi nii li ci gën a garaaw nag moom sax du moom mu nekk homosexuel ndax moom bu ko neexee mën naa nekk homosexuel mais li gën a garaaw mooy mu yor maladie VIH sida maanaam mu yor maladie sida di ko contaminer ñeneen di ko wàll ñeneen di dem c'est grave ça c'est grave ça li indi lii lépp nag mooy nguur yi fi musa jaar yëpp askanu Sénégal dañu leen doon demander nañu criminaliser góor jigéen nguur gu ñëw waaf ko ñii fi nekk nii bi ñuy campagne seen campagne yëpp criminaliser góor jigéen la woon dem nañ ba Ousmane Sonko taxaw fii ni Macky Sall dafay porter agenda wu góor jigéen yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi mais bu ma toogee li ñuy njëkk a def mooy criminaliser góor jigéen def nañ fi 2 ans ci ren waxuma la criminaliser góor jigéen mais boo tuddee lu jëm ci mbirum góor jigéen duñ la déglu te pourtant ñoom ñoo ko diggee woon te bu nu criminaliser woon góor jigéen du ma ni dina fi jóg mais dina wàññeeku ndax koo xam ne nii yow xam nga ni lii boo ko defee di nga tëdd ci kaso bi ba dee kenn du la génne soo koy def doo ko defee ci biir réew mi Yaya Jammeh bi mu nekkee Gambie kenn ñemewul woon a def affaire góor jigéen biir Gambie ndax moom dafa def déclaration solennellement ni man ku ma fi jàpp ngay góor jigéen dama lay rey damay dagg say bagages góor jigéen yépp daw génn ñii fi nekk nag di gouvernement ñoo fi digge woon ni ñoom buñ toogee dinañ criminaliser góor jigéen waxuma la criminaliser góor jigéen de mais dégg naa ci Karim Xurum Xaq mu ni bind na pour criminaliser góor jigéen pour ñu dugal loi bu bind na benn loi ndax moom mënu ko déposer ndax du député bind na benn loi pour dem jox ko benn député mu porter ko mais député bu mu jëm nga daw doo nangoo laal loi bi te pourtant ñoom ñoo doon wax affaire criminaliser góor jigéen ana Guy Marius Sagna fu ne taxaw na fa ci Sénégal Macky Sall mooy porter agenda wu góor jigéen ana Ousmane Sonko mi premier ministre fu ne taxaw na fa ci Sénégal Macky Sall mooy porter agenda wu góor jigéen mais ñun bu ñu toogee dinañ criminaliser góor jigéen ana oustaz bi mooy oustaz Mbacke Sylla nee naa la Mbacke Sylla dégg naa ko benn jour muy tontu Karim Xurum Xaqa sax Karim bul tontooti Mbacke Sylla parce que image yi mu ngi wax image yi moo ngi fi ñëpp fekke nañ ko man benn ci laa mbokk daa ngeen daan def ay rassemblement fii ci monument place de la nation bi fii man dama daan ñëw di bokk ci ñi manifester wu pour ñu criminaliser góor jigéen Mbacke Sylla moo nekkoon Ablaye Mbaye peexu Karim Xurum Xaq moo nekkoon Ablaye Mbaye peexu ànd sàmm jikko yi Mbacke Sylla tey yàlla dimbali na la nag ba yaa ngi ci wetu El Malick Ndiaye président assemblée nationale war nga mën nag au moins xeex bi nga doon xeex nga continuer ko kenn neewul bul dem foofu de parce que loolu amul problème mën nga fa dem en tant que sénégalais bu fekkee amal nga fa réew ma njariñ rek garaawul mën nga fa dem mais xeex bi nga doon xeex muy criminaliser góor jigéen booba nga ci gëj a wax Mbacke Sylla ak oustaz yi mel ni yow ak yéen waa ànd sàmm jikko yi ànd jamra rek sànni xawma jamra xawma père boobu Makhtar Gueye laa dégg mu ciy wax yéen ñëpp a waaf et pourtant xeex boobu bu ngeen ko continué woon
du ma wax ni góor jigéen na fi jóg mais nii ñu mel ci dëkk bi duñ ci ni mel man dama cee wax ba sonn bu ngeen duggee sama chaîne YouTube bi yàlla xam na ni li ma ci def ay émission mat na 5 wala mu ëpp ko diggante 2024 ak léegi wala 2023 ak léegi parce que lu ma naqaree nii amul góor yàlla def la góor nga nekk gentleman góor day bëgg jigéen góor du bëgg góor jigéen lay bëgg boo waxee ñu xam ni góor nga dégg sa voix ku dégg sa voix ngay wax mu xam ni kii góor la soo doxee boo dégagé ñu xam ni góor nga boo muree sa kanam nii ñu xam ni góor nga góor day bëgg jigéen góor du bëgg góor imbécile pire mooy góor di bëgg góor góor ak morom ma tegante loxo sax ëpp na ci man góor gu ma teg loxo dootoo ma teg loxo góor jigéen lay bëgg jigéen bëgg góor te léegi phénomène bi dafa mel dañ koo diri yóbbu ko ci benn côté rek mooy defaa da nga gis jigéen ñuy jigéen defaa da nga dajeeg jigéen ci mbedd mi wallahi al azim tant que néewu la jigéen laa doo xam ni jigéen nga parce que tellement que day dem ba day góore mais kooku jigéen góor la moo góor jigéen ñooyam benn atte kooku giwin la moo góor jigéen yi ñooyam benn atte mais ñun mën lañ leen a supporter da ngay gis xaritoog ñoom sax koo xam day dem ba day góoril boppam te moo ko tey xëy na yàlla bu la bindee am na ñoo xam ne yàlla moo leen bind peut-être ñu mel nen li loolu garaawul bindu suñu borom la mais am na ñoo xam ne ñoom ñoo jigéen ñoo xam ne ñooy góoreel seen bopp dañuy dem ba dañuy yor style góor kooku ni fi ñu considéré góor jigéen bi ñoom Pape Cheikh Diallo ñii ak ñoom Djiby Dramé foofu lañ leen war a considéré mais da ngay gis ñooñu dañ leen di bàyyi muy jàll ñuy wax ci góor jigéen yi góor day góor day sàpp ak góor boo waxee ñu xam ni góor nga boo doxee ñu xam ni góor nga looy jëf ñu xam ni góor moo koy jëf mais góor goo xam ne fu la fekk yaa ngi dammi loxo di lamsal ah di màcc tuñ di def yëfu ndee la yëfu góor jigéen ray moo ci gën ray te li ci gën a garaaw mooy góor jigéen yi ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djiby Dramé ak ñi ñu àndal daf ci am 8 personnes yoo xam dañoo sida 8 personnes yoo xam dañoo sida léegi 8 personnes yooyu ñoom ñëpp doon nañ sëy ak seen ay morom ñenn ñi sax am nañ jabar nga nekk góor jigéen am jabar dem di sëy ak sa moroomu góor nga sida ñëw sida bi nga contaminé ko sa jabar maanaam nga wàll ko sa jabar yow yaay imbécile kooku dañoo waroon a xool ñoom ñëpp lañ war a xool ñi ñu amal affaire ñu amal rapport kun ci xam ni am nañoo yow rapport ñu téye la xool la ndax am nga maladie bi wala déet buñ leen xoolee ñoom ñëpp ba nu mat nag ñoom ñëpp ñu dajale leen ray leen amul ay négocier tëj ci kaso bi di leen jox suñu ceeb bi ñu koy lekk déedéet nañ leen ray mu jeex mais nag li ñu ko yóbbee mooy état yu bon état parce que état bu fi diggée ni damay criminaliser góor jigéen boo toogee da ngay tànkam lu fàtte dossier bi di tànkam lu ba jógee fi keneen ñëw toog mais am ngeen liggéey nag état bii affaire bi nag ñëw na fi mu ñoree yàlla mooy atte wallahi azim yàlla mooy atte mbir mi ñëw na fi mu ñore liñ naan kuy bëgg ndawal da ngay dem fa ñaay wa dee mais xoolal ñaay wi dee na fi nga xam ni fa la nit ñi xiife ñëpp doon nañ jooytu criminaliser góor jigéen léegi jàpp nañ ci suñu biir ñun ci sénégalais yi lu tolloog 12 góor jigéen ñoo xam ni sax ay nit yu siiw ku mel ni Pape Cheikh Diallo ku mel ni Djiby Dramé léegi nag état am ngeen soxla yéen député Pastef yi yéen député opposition bi yéen ñëpp àndandoo leen ngeen dem yóbbu loi bi Assemblée nationale ngeen voté ko ñu criminaliser góor jigéen bu fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen am na ñoo xam ne sax dañu doon sul mbubbum diine di mbubboo diine di politique diine di politique góor jigéen particulièrement boo demee fu mel ni Touba député Mbàkke boobu war naa mën a au moins honorer fi mu bokk famille bi mu bokk wane ni man du ma ànd ci lu ñaaw du ma ànd ci lu bon ñun ñoo ko waxoon nañ ko def yéen a ko waxoon yéen a ne woon bu ñu toogee dañuy criminaliser góor jigéen du yéen a ko waxoon muñal nañ leen 6 mois amul problème ñu muñ 1 an amul problème ñu muñ 1 an 6 mois amul problème léegi dugg nañ ci 2 ans il est temps rawatina nag fi nga xamee ni nag mbir ma fa la ñore nag góor jigéen ñi ñëw nañ ci dëkk bi bari nañ fi te lépp en influence la boo xam ne nii doo xam fu muy jóge ak fu muy jëm bi fi Jean Mélenchon ñëwee ñu yóbbu ko fële ci sa université Cheikh Anta Diop laa génn def ci vidéo ma ne lii c'est pas normal Ousmane Sonko mënoon naa yóbbu feneen Jean Mélenchon ba mu des université Cheikh Anta Diop ndax koo xam nee nañu mooy bàjjanu góor jigéen ñi ci àdduna bi mu ñëw seet si la
wax dëgg yàlla boo ko addee accueillir en tant que sa gan mais yóbbu ko feneen mais bul ko yóbbu université Cheikh Anta Diop ba pare teg ci yeneen wax yoo xam ne nii doo comprendre léegi nag yéen a ko waxoon yéen a ngi nii ensemble ngi nii góor jigéen yaa ngi nii sénégalais yaa ngi nii ñu ngi leen di xool ba xam fu ngeen di mujje bu ngeen criminaliser wul góor jigéen prochaine élection bu leen benn sénégalais wateel ñaari yi moom farata la ci yéen pour ngeen def ko criminaliser góor jigéen ak loi bi nga xam ne mooy loi bi fi amoon ñu lever loi boobu atte ñi nga xam ne ñoo doon rey xale yi loi amnistie bi ñu lever loi amnistie bi ñu dindi ko atte ñi rayoon xale yi 81 personnes ñoo dee ñaari mbir yi man mooy sama xeex mooy sama combat parce que ay xale mënuñoo jug di xeex ngir seen réew 81 personnes dee ci ñu amnistie ña ko doon def beneen gouvernement ñëw te du dindi loi boobu ñu atte ña ko doon def ñu ngi leen ciy xaar ndax yéen a ko waxoon ñu ngi leen di xaar ci góor jigéen yi amul léegi sax nëbbatootu ñu far woykat bi wax na woykat bi mu ngi wax ay portable am ñu ngi wax ñeneen ñi jàpp ñu ngi wax seen ay portable ñu ngi wax Pape Cheikh Diallo il paraît que nee na ñu nangoogu la wax nañ ko duma mu wax nañ ko teg lu métti mu wax parce que lu garaaw la def te ñàkkul ni doon na jëflanteeg ay sénégalais fii te buñ bàyyee noonu ñooñu mu doon jëflanteel ñooñu mën nañu dem kan contaminé ñeneen wala ñeneen VS sida bi bu fekkoon ñoom ñëpp kenn amu ci sida mën nañ leen a jël sax tëj leen mais comme que dañoo am sida nañu topp chaîne bi ba fa mu mujj ka ko njëkkee ba fi mu mujjee Pape Cheikh Diallo depuis 2014 lañ ko tuumaaloon ci benn tubaab bii nga xam ne nii moom moo nekk France lañ ko tuumaaloon ci moom depuis 2014 fële ca festival de jazz Saint-Louis 3 divorces la ñu wax ni moom la am à cause de ndax homosexuel la boobu la ñu war a commencé bàyyi xel ci moom Djiby Dramé ñu ngi ko doon jiiñ far léegi affaire bi nee na fàng moom sax nëbbatuwul ñëw na nee na c'est vrai góor jigéen la dañ koy séyee Pape Cheikh Diallo moom it dañ koy séyee góor jigéen la ak yeneen 12 personnes yu ñu jox am na ay étudiants yu ci nekk am na lu ne ngi ci médecin ngi ci lépp a ngi ci te bu ngeen toppee chaîne bi mën ngeen dem ba gis ci ñoo xam ne nii loxo dina dem gémmiñ te du ànd akub tip bu leen bàyyi nañ enquête ñëpp ku takk ci mbirum góor jigéen lañ la jàpp jël la yóbbu la te Sénégal na ngeen criminaliser ngóor jigéen ndax yéen a ko fi waxoon loolu laa ciy wax. Université Cheikh Anta Diop fan yii yëpp mu ngi boy ma gis fa ay image yoo xam ne nii sama yaram dafa daw li tax sama yaram daw mooy man dama doon dem université def reportage ci 2020 2021 ba ni ñu jëlee pouvoir bi da nga doon dem université Cheikh Anta Diop presque plus de 1000 étudiants dañuy génn 1000 doo fa dégg ku tudd turu Macky Sall Sonko rek la ñuy wax Sonko bu ñu jàppee Sonko ñu génn naan libéré Sonko baare tali bi ñoom ñëpp di défendre Pastef di défendre Sonko di défendre projet bi jàpp ni ñoom projet bi bu ñëwee seen problème yi ñu doon am yëpp dina dootuñu ko am projet bi ñëw far ñu gën a torox étudiants yi temps yee passé gis nga li ñu fi doon def mars ndax problème bourse problème boobu lijjantiku même pas un mois bërki Dembo Ndiaye lañ commencé waat mars ndax lan dañoo tëj seen restaurant yi man jàpp naa ni nag ministre bi amul xol ministre de l'éducation jàpp naa ni amul xol ndax bu amoon xol yow nga am say moroomu doom yuy jànge fële ca université Cheikh Anta Diop ñenn ñi dëkk fu sori village yi gën a reculé ci Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci frontières yi presque Dakar xamuñu fi kenn au moins boo dee xool sax ren la ñu am bac pour ñëw Dakar amuñu fu ñu lekke amuñu fu ñu defee dara fi ñu war a lekke nga tëj ko yow say doom di lekk di naan di tëdd fu nooy di fanaan ci ay clim bu ñu xëyee di jàngi ay oto di leen yóbbu ba nga bàyyi étudiants yi xëy yor seen ay bool dugg ci ay fan og ak faas ak dugg ci quartier yi nga xam ne moo wër université di yalwaani ministre bi amoo xol yow waratuñ laa bàyyi ngay gouverner yow ministre bi waratoo nekk ci gouvernement bi dañ laa war a dàq c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ma gis ab étudiant bu yor bool dem di yalwaani c'est la première fois c'est la première fois dans l'histoire manifestation bu nekk couvrir naa ko fii wala boog yu bëri couvrir naa ko université Cheikh Anta Diop bu ngeen duggee sama chaîne bi di ngeen gis yu bëri yu ma couvrir mais egg ci nag étudiants yi ñu tëj université Cheikh Anta Diop wala boog ñu tëj restaurant yi ba étudiants yi dem di yor ay bool di yalwaan ci Sénégal 21e siècle nguuru Pastef kun ko waxoon doo ko gëm
xoolaat leen seen toogaay ministre bi yow moom dañ laa war a dàq yow amul sax ma dem te ñëw nañ la dàq kuddu ki ko jiite ñu dàq ko parce que lii ngeen di def nii toroxal doomu aadama la sunu ndaw yi ñi war a yor sunu réew ëllëg Ousmane Sonko jaar na université Cheikh Anta Diop wala boog Gaston Berger sunu président de la république bi président Diomaye jaar na Cheikh Anta Diop xam nañ coono yi étudiants di daj mus naa dégg sax Diomaye dugg leen sama chaîne bi li may wax nii wax naa ko fi waxati ko fi plusieurs fois mus naa dégg ñu ni Diomaye ci bursam la xëcce woon robinet pour yóbbu ko ndox seen kër kooku dañ ko doon préparé léegi ñu ñëw ba léegi nag ngeen di tëj restaurant yi policiers yi dugg ci biir université Cheikh Anta Diop di tiire ci kaw xale yi ay bombe ay gaz lacrymogène amul luñ ciy weddi parce que image yaa ngi circulé partout te yéen ngeen waroon a récupérer étudiants yi bu fekkee ni problème dafa am ministre bi déplacé wu dem ci étudiants yi toog ak ñoom waxtaan ak ñoom amul lu dul gis nga guerre mondiale 1914 ba 1918 xam nga fu mu mujjee France ak Allemagne toog ci table waxtaan trouver terrain d'entente balak doom jeexalu ko de dañoo mujj toog waxtaan waxtaan amul lu mu mënul 39 40 bi guerre bi déclenché waatee dañuy guerre di guerre ba 1943 ñu xam ne lii dañuy dem ba àdduna bi day jeex mais guerre bi du arrêté ñu wootee waxtaan ñu waxtaanaat ca la guerre arrêté guerre mondiale arrêté pourquoi pas yow buñ la dénkee ay ndaw yooyu ñooy ñi war a yor réew mi ëllëg ndaw lu la war a remplacer mu ngi foofu yow ministre bi yow ndaw lu la war a remplacer mu ngi université Cheikh Anta Diop di jàng su paree yow lay remplacer kooku nga war ko préparer l'avenir am ay parents ñàkk ci moom xaalis bu bari am na ñoo xam ne ni étudiants yoo xam ne ci mbedd yi la ñuy fanaan man maa ko gis am na étudiants yoo xam ne nii bu ñëwee si université Cheikh Anta Diop amaguñu chambre ci jardin yi la ñuy fanaan man maa ko gis ku mu neex nga ñëw ñu ànd ma yor sama caméra yor sama micro bu guddi jotee nga ñëw ma def reportage nga xool ay étudiants yu fanaan ci jardin bi bu ñu demoon bu ñu dee dem nañ ba Sénégal à 2026 ay étudiants dina tëdd ci jardin di fanaan doo ko gëm 2026 ñu ni ay étudiants dinañ yor bool dem di yalwaani mais doo ko gëm ak ñii li ñu fi diggee woon lépp digge fi lu ne àjjana dong lañ ñu digul te li ñu digoon li ci gën a ëpp priorité bi ñu ñëwee dañ koo sëgg problème mu étudiants yaa ngi nii ñuy taal di booyal xamagoo fan la jëm góor jigéen yaa ngi nii ñuy mel ni si pax ci dëkk bi chaque jour ma dénoncé ko loi bi nga xam ne nii mooy loi amnistie bi ñu fi tegoon mu ngi nii xale yi nu rayoon seen i mbokk ñàkk nañu luñ def rien dara yaa ni ma maala ni képp yaa ni ma maala ni képp 2029 kii du falu kee du falu 2029 yàlla la kii falu 2029 ak ki dul falu yàlla moo ko xam ki koy fekkee ki ko dul fekkee yàlla moo ko xam focus leen ci 2026 bii ak 2027 2028 sénégalais yi génn ci coono yi ñu nekkee dañoo sonn nous sommes très fatigués bërki démb damay dem sport dajeeg benn waay ci canal 4 bi mu yor ay casque ay accessoire téléphone di ko taxaw di ko jaay côté canal 4 ma dégg muy wax ak moroomam ma bëgg a xam li muy wax parce que comme que man damay def investigation foog ma xam li muy wax ma ñëw toll ak ñoom tooñ leen waxtaan ak ñoom noonu mu ni moom étudiant la mu ngi 3e année day def bu jàngiwul dem jënd ay casque ay écouteur ay chargeur ay accessoire portable taxaw ci tali bi di ko jaay pour mu mën a am lan lu mu lekk pour mu mën a am lu mu faje ay besoin fii ci Ndakaaru boo ñëwee ci marché yi étudiants yaa ngi yor ay kaas ay thermos di jaay café di jaay ataaya luñ ci am mën cee faj seen yenn besoins yi parce que bourse bi ñu leen di jox bourse bi matu leen dara te sax des fois day tardé am na ñoo xam ne nii am nañu chance am ay mbokku Dakar mais am na ñoo xam ne amuñu benn mbokku Dakar amuñu fi logement ñu nga dëkk ci village yi gën a reculé amuñu fi kenn amuñu benn argent de poche boo tëjee restaurant yi fu ñu jëm mais dañuy dem yalwaani wala ñu dem nag daka sudul noonu nga dem université Cheikh Anta Diop même jigéen ñi sax dañuy dem bay jaay seen bopp prostituée am na fa étudiante bu dem ba xam ni xamatul fu mu jëm amul pexe mais mu def prostituée te yow yaay responsable bi de yow gouvernement yow état du Sénégal yow yaay responsable bi parce que étudiante bu jógee village am ñëw fii di liggéey wala boog di jàngam tënku amul lu mu dunde amul benn soutien amul ku ko jàppale mais day def prostituée
day jaay boppam pour dunde te bu boobaa yow yaa ko ci dugal yow état Sénégal kon revenir sur terre dellu si leen ngeen xam ni réew mi dañ leen koo dénk réew mi moomu leen ko am na ñu fi nekkoon am ñu fi nekkoon ba ki ngeen ko jëlee muy Macky Sall bientôt dañ koy jël ci yéen ka ko jël ci yéen dañ koy jël ci moom am leen yërmande xaalis bi ñuy pasare ay caisse noire ak ay def jox am na député yoo xam ne ñu ngi leen di fay jaruñoo fay defoon ko ci étudiants yi moo gën parce que yenn député yi représenté wuñu dara ci dëkk bi Sénégal tekki wuñ fi dara amul dara lu ñu représenté ci dëkk bi lu dul yàq ak parparloogu wax ju ñaaw kooku nañ jël salaire am jox ko étudiants yi il faut ngeen respecter sénégalais yi gis nga yii moom étudiants yi muy université Anta Diop góor jigéen yi lu ma gën a naqaree noonu amul ak ñàkk criminaliser xale yi ñu rayoon góor jigéen yi nag man bu ma ciy wax sax sama xol day jeex su may wax si góor jigéen yi sama xol day tàng parce que damaa xamul góor nan lay bëggee moroomu góoram man daal affaire boobu ba léegi mënuma ko comprendre góor nan lay bëggee moroomu ji góor ñi te jigéen ñi nekk fii baax ba dee yow góor bu la jigéen rombee rek war ngaa yëg sa bopp góor dëgg laa la wax gentleman bu la jigéen rombee war ngaa yëg sa bopp góor day bëgg jigéen loolu moo logique góor day bëgg jigéen góor du bëgg moroomu góoram imbécile pur ku tekkiwul dara borom ndey ju liggéeyul mooy bëgg sa moroomum góor day bëgg jigéen loolu moo logique yàlla bi mu bindee aadama alayhi salaam teg ko aadama mënut a jariñ boppam dara dafa rocc ci faaram xawaa teg ko boole leen ñoom ñaar ñuy sëy mooy ñun ñii di ay doomu aadama mais ala kulli xal yow nga ni góor nga rek man daal sama moroom góor rek laay jëflanteel bàyyi fi jigéen ñii baax ba dee te da ngay gis ko xam day takk jabar ju rafet ndeysaan attan na fi ñukk jabaram dem di ànd ak ay góor kooku buñ la jàppee dañ laa war a yóbbu ba stade Demba Diop tër la rendi la buñ fi rendi woon ñaari góor jigéen léegi ñu bàyyi ñuy def wala état Sénégal buñ ko mënta criminaliser ñu ni képp ku fi gisu góor jigéen ba mu am preuve ni góor jigéen la duma ko mais boo doxoon ba laal fi ab góor jigéen léegi nii boo gisoon góor jigéen mu prouvé ni góor jigéen la nga prouvé ni góor jigéen la nga dóor ko yow yaay dem ci kaso bi moom ñu bàyyi ko moo tax sunu réew mi kuy xëy rek na nga ñaan yàlla muccal la musal la ndax réew moo xam ne daa fees dell ak góor jigéen réew moo xam ne deret dafaa tuuru réew mu deret tuuru réew mu fees dell ak góor jigéen réew mu ñu toroxale ay ndaw mais moomu réew sëñ bi nañ ñaan yàlla yërëm nu maa ngi gën a waxaat état Sénégal yéen li ngeen ñu digoon def leen ko bu leen ñu wor ngalla bu leen ñu wor def leen li ngeen ñu digoon moo gën ngeen nekk ci réseau yi di xuloo mbiicoo mbaaloo kii wax jëm na la kële wax jëm na la instant bi politique amu fi wàll instant bi liggéey la politique da ngeen di bàyyi ba 2029 bu élection yi desee 3 mois 4 mois ngeen génn politique mais instant bi liggéey la opposition bi sax ñoo war a génn di wax mais man li ma jaaxal mooy Sénégal opposition bi sax waxatuñu pouvoir bi léegi ñoom ñooy xuloo seen biir ñi naan Sonko ko yor ñi naan Diomaye ko yor mais li nga yor wane ko yaa ko yor wane ko alalu sénégalais yi ngeen yor Sonko ko yor Diomaye ko yor mais alalu sénégalais yi ngeen yor delloo leen ko sénégalais yi te góor jigéen yi ngeen wax ci sinon état bi bu ngeen seetaanee góor jigéen yi ak population bi bis bu population bi fippoo ci kaw góor jigéen yi mën naa bañ a baax de su boobaa nag dafay nekk lu trop tard te kilifa du seetaan te yéenay suñuy kilifa ñun yéen lañ yaakaar ci suñu àdduna diggante 5 ans yi ñu leen ko joxe na leer maanaam 5 ans yi ñu leen joxe réew mi yéen leen ci yaakaar kon suñu yaakaar jooju bu leen ko tas ku leen vateel ak ku leen vatelul yépp yéen lañ yaakaar ngalal la ngeen digge woon ak sénégalais yi def leen ko lii mooy fulla lii mooy fayda lii mooy ngor jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu BF Info TV